ñoddil na may xéewal ba dootuma wayaan dootuma leb dootuma dem fenn di ñaan bismillahi rahmani rahim barke borom Tuuba dama jekki xol bi yuuxu ngir nam mu dëkk yëpp dëkkub sirru wal anwaari kandul ilaahiya dama jekki xol bi yuuxu ngir nam mu dëkk yëpp dëkkub sirru wal anwaari kandul ilaahiya na meelub sirru xol meey duxu gaañu mag ya cofeelu borom pey bi tax di jéggi dey leer dëkkub sirru wal amlaaki laa nammu goog xëdul cig na meel ak teewe mooy rekk sirru ya la ngaaris di sàlloo bay saxal yàlla ci amam ku naanul fu buur ñey naane maandul ca kaddu ya ku naanul ci naanu góor ña doo dégg seeni wax ku yëggul mbaqam coslaay la doo firi let ni yë ne feeñug rijaalul xaybi mooy am gi yàlla am te nekkub ilaahal xaqa mooy feeñ ca jëmm yi amug yàlla kum lekkub amam booba ñàkkuloo te loolaay amug aarisi ayul ilaahiya waxiinu rijaalul qadri laay way ci téere bi ba ñuy bëtt dey ne yàlla xammee kalaama ya ku bokkul ci ahlullaay doo teewe seen jotaay bu ñuy cax te seen maqaama maandul ca kaddu ya bu gaynde yi dee ngar guddi daqul gi seen jotaay kudul gaynde fii roog gaynde daañ lawwi yàpp ya te sañ-sañ ba yàllay lawwi ngir coobareem di wéy ku fii roog ña yàllay déglu doo fëgg buntu ya mayub yàlla ñam booyal ñu jiitu amul mi def ku leen mën la ràññee kay dootiñ ci tënk yëpp ku nampul ci weenu Bamba doo mag doo taxaw ku réggul ci ñam lim topp doo saytu cafkaya borom ik fi nii nampal nu bañ sax ci yow di wéy ni tukkal di tukkee mun ku way teewe sappe ya fa am laa kay sappe di sabbaalu rabbana ñi sa ñan ca baytin on sa baytin ilaahi la fay sappe ci am laaka ay junni lañ ñu nekk ak nañuy jaamoo te seen xeeti jaamu ya kuy bëtt kursi laa demar si njàll piy ca ngay xam ni Bambaay waaja moo dambe kaw nu ya amul kaw nu bu ñu réeree borom màgg gi nu gëm fu nekk ak na muy wuyoo lëm-lëm ca feeñu ya jullit yàlla gam sàlloo ca xayrul bariyati misaal ma
di julli Bamba mooy leer ca xab ya te mboolem rijaalullahi yay wérd bay lëllë ba seen ruu ya tukkal ñoo ñañam nañ ca bernde ya kasaaka rijaalul qaybi yay wérd basmala ñi xës tabbi ñam nañ leer ga dañ nañ ca kumpa ya amul kuy bawoo mun ku di wéy fekk ku soppul borom Tuuba du janloog malaaka ya ku soppul borom Tuuba du yor leer ga nuy xamee te leer ga di passeport kawnul bi ku soppul borom Tuuba du yor leer ga nuy xamee te leer ga bi borom ik fi ni màggam gi moo sax fi mulku ak malakuutu ndanjaamaam gi moo la welal du yan te kàngam ya dëgg mal yàlla bam lekk seeni xol kuriisoog rijaal yooye ñu dëggal na sirru ya ku dul yëg lu muy yëgleeti xam-xam yi jéggi xalaat ku naanul ci maaul xaybi day gan ca lakk ya ndegam pul bi rek kay lakk doo dégg lam saxal ku dul lakk ngay doppal bi doo saytu gét ni yëg ku dundul borom Tuuba doo sow piir ku naanul ci soowum piir ma lum xam ca cafka ya ku dundul borom Tuuba doo soow piir ku naanul ci soowum piir ma lum xam ca cafka ya borom màgg gee màgg moo màgg goob di màggal lu ngeen déggaat ca biir lëgg ya borom màgg gee màgg mag goob di màggal lu ngeen déggaat ca biir lëgg ya hëy haata hey luy lay wi jombe na it di ak teewe te doo kum roof ci yow sirru ya ak waanu samdaani ya ku biir te leer ga joxañ maggu ki màggal xuruufu lay xam dayo ya yaa say xanaa ahmadul mbakki siru suru kum leb mi sab xol nga xamee mag ña xam gone ya yaa say xanaa ahmadul mbakki siru suru kum leb mi sab xol nga xamee mag ña xam gone ya te ngeen xam ni kaw nu bi yàlla tullul ni xel xamala xolay nekk waayub yàlla moo gitti xibla ya samitu kalaaman laay sirran wa jaaratana wa fi kulli xalqin laay day feeñ ca jagle ya lu ngeen dégg muy wax mbaata muy sab amal bu wér la yàllaay wax ak yow booba luy denc dégg ya allahu akbar yàlla mag bu saxaar mooy ka njoolu mooy ka suufeet mooy borom melo ya allahu akbar Bamba mag bu xay ba sakku ay mag bu déet ci nit ñi ak jinne ya allahu akbar Bamba mag bu xay ba sakku ay mag bu déet ci nit ñi ak jinne ya allahu akbar Bamba mag bu xay ba sakku ay mag bu déet ci nit ñi ak jinne ya Allahumma